recette spéciale Magal Touba waaw ci Alphie Cuisine toujours ñu ciy ànd ak REEN herbe épices ay plat yu saf sap diffusion bi mardi la ak vendredi ay ca sama gaay ñu dem ci recette du jour bi. ay ca waa Alphie Cuisine ginnaaw bi ma leen nuyoo waaw ma ngoog nañu tëj wàccaayu màggal gi waaw Touffé Magal xam nga du mën a ñàkk waaw mi ngoog de def nañu salade waaw def frite ndawal ba ñor na xomb te sakkan tarkal la comme niñ koy gisee rek ci màggal yi toujours ñu ànd ci nag ak REEN herbe épices REEN herbe et épices waaw muy mélange épices yi nga xamante ni ay plat sénégalais moo ko tax a jóg bis bu ne ma wax ko waaw viande beeg piquante beeg lakk ginaar beeg lakk yàpp bi ceebu yàpp moom la ñu dajale def ko benn pack spécial màggal toujours mi ngi disponible nag pour yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk Touba nag doxantu leen ndànk ci ELYDIA ba waaw moom mi ngi en face station clim oil bi Touba jannatu bu ngeen demee da ngeen di jënd directement seen ay épices ñi waa Dakar nag dañuy woote mais bu leen mer ndax ELYDIA mi ngi ñëw Mamel léegi nii rek du yàgg waaw ngeen mën a doxantu ndànk jënd seen ay épices waaw kay 100% naturel lay doon teg naa samay bagages ndawal baa nga tege ñoom épices ak ñoom moutarde ak ñoom vinaigre ñoom origano ñoom ñëpp ñi ngi tege waaw ndawal bi raxas naa ko ba mu set def ci tuuti origan def ci romarin voilà fejati tuuti laaj lii ay graines de moutarde la waaw ma nga ca abi spice sama waaja ma ngi fiy baax ba léegi damay jël épice viande bi waaw épice viande am na mais épice Touffé itam am na épice boo xamante ni spécial Touffé la loolu waa Touba war nañ ko dem xool ci clim oil bi waaw dina tax nga am goût am couleur bu rafet te lépp ci 100% naturel la waaw dara luy additif amu ci amul conservateur amul additif ay épices 100% naturel la yoo xam ne dañ ko dëbb ba mu mokk def ko ci emballage yu rafet yi yu yànj yi waaw pour yombalal sunu caf ka génne sunu goût plat sénégalais yi comme Touffé bii nga xam ne ñoo ko moom waaw tey spécial Touffé Magal mi ngoog épices yi kase laa def mélangé ko daal di koy njëkkee nag defar sama Touffé waaw ba léegi amagul nokkos maa la wax lii couleur bi ñëw na goût bi mi ngi fi mën nga ko togg nii maa la ko garantir man Alphie sans nga def ci nokkos waaw waaye naa ci dóor naa ci laal tuuti nokkos nag aywa seetal ma boobu couleur waaye nokkos baa ngi ni poivron ngi fi oignon vert laaj céleri tey moom laa def sama nokkos dafa xaw a saf sauce verte tey voilà xam nga léeg-léeg nga génn feneen léeg-léeg damay bëgg goût yi changer parce que des fois nga defar nokkos di ko togg dafay mel ni même plat bi ngay reprendre parce que même goût bi lay nekk xam nga épice nag ak nokkos wallaay mooy base bi waaw mais nag jàppal ni mélange u REEN herbe épices yi dafa am ay mélange épices am ay laaj yu ñu dëbb ak ay soble yu ñu wal ba mu mokk am na xorom am na poobar waaw genre xeetu saf-safal yooyu nga xamante ni ci plat sénégalais yi lay nekk waaw yooyu yëpp la ñu dajale def ko ci boîte yi waaw kay sama nokkos a ngi noonu di dugg ginnaaw bi ma ko fa bàyyee benn 15 minutes ba mu doore waaw ma laal ci nokkos bi bàyyiwaat ko fa tuuti avant may ñulu ko waaw Touffé Magal rek waaw lépp ci xéwalu màggal gi la waaw di leen ñaanal ngeen dem ci yoonu jàmm dellu si ci yoonu jàmm ak salaam waaw kay xéwalu màggal gi moom ku ne xaj na ci te fu waay nekk màggal waaw jàttulay sama waaja ma nga ba Dubaay di màggal waaw kay ma nuyu maam xujja bu Faatu Géwal waaw kay léegi soble bi moom laa jël def ci épice sauce bi ak épice légume bi waaw ak nokkos bi desoon moom laay mélanger mariner ko sama soble moom ci kanam lay ñëw waaw kay ayo maa ngi doon nuyoo de sama youtubeur sama suiveur murit yëpp maa ngi leen di nuyu waaw di leen yàkkal ci Touffé gi abano stress nag nee na bu leen toog màggal ba dooma daa ba fekk leen fa ak mbaxal puuj paaj bi waaw yéen bu ngeen taaxirloo ci michu yeeg ci yi nga xamante ni mooy Touffé yeeg ceebu jën yi paylaa yi nee na daal bu leen toog ba xaar fa domoda bi di leen fa fekk ak mbiskiti abas non stress moo ko wax nag du samay kàddu waaw kay léegi nag ñu daal di xoolaat fi mu nekk nii ñor na nañu tëjaat tuuti bàyyi ndawal bi gën a ñor ñu defar sunu frite voilà pour am nag ay frites yu croustillant am na ñoo xam ne dañuy def farine am na ñoo xam ne dañuy def fécule de maïs am na ñoo xamante ni ci ndox bi dañ ciy def vinaigre am na ñoo xamante ni dañ ciy def bicarbonate lépp rek ay astuce la pour nga am ay frites yu croustillantes am na nag ñu koy pré-cuire maanaam frites yi soo ko njëkkee saaf da nga koy seppi ba moment bi ngay servir nga tàngalaat sa dëwlit saafaat ko voilà da ngay am frites yu croustillant waaw fi mu nekk nii ndawal bi ñor na xomb ok léegi nag nañ ci dóor sunu soble
tëjaat ko fa bàyyi ko mu ñor yëf yi dibi lu may gën a saf sax dibiteri fa Paco wan maa ngi leen di nuyu waaw léegi jël leen numéro téléphone yu baax yi pour def seen ay achat waaw dernière ligne droite bi pour ngeen jënd seen ay pack Magal am nga ci biir épice viande piquante fumée lakk ginaar lakk yàpp ak ceebu yàpp waaw kay bu Magal gi jeexee nga denc ko ndax ñam yi ba léegi dañ koy bu Magal gi jeexee itam dañ ciy barkeelu waaw kay léegi nag waaw def nañ sunu soble dañ ko fay bàyyi mu ñor ma ñu dem defar sunu tuuti vinaigrette waaw ndax dañuy am salade am frite ak mburu yàkkal séeréer yi xam naa séeréer yëpp dem nañ Touba ndax sos bi waaw kay xam nga tukuleur mooy buuru séeréer moo tax sama séeréer foog ma leen ni tooñ waaw kay tukuleur laa fi mu nekk nii séeréer yi di seetaan jàllo yi di seetaan lekkatu ñebbe yi waaw foog ma leen ni kaañoo léeg-léeg pour ambiance bi gën a neex voilà léegi nag dañuy rectifier assaisonnement bi def naa vinaigre def xorom man damay sànni tuuti suukar ci sama yaay laa ko jële voilà photo baa ngi noonu pour touffé bi avant ñuy dresser léegi nag genre potu moutarde yu jeex yi wala potu mayonnaise yi mën nga ci defar sa vinaigrette kii laa def sauce soja vinaigre huile d'olive xorom poobar tuuti citron tuuti lem ak tuuti moutarde su ko defee nga yëngal ko bàyyi ko ci bouteille bi voilà bi moom da ngay booy servir rek bàyyi ba moment bi ngay dressé nga daal di wis sa vinaigrette sinon soo ko si teelee def sa salade dafay lax ok waa seetal ma boobu ma naan méchoui boobu Touffé Magal yàkkal naa ko sama suiveur yépp fépp fu ñuy seetaanee surtout waa Touba seetal ma graine de moutarde yi noonu ko ci séenee ak épices yi waaw kay fu waay di seetaan rek yàkkal naa la sunu touffé bii nga xamante ni REEN herbe épice moom la andi pour tëj màggal wàccaayu màggal gi waaw kay jaajëfal naa leen je vous souhaite une très bonne dégustation bu leen ñu fàtte ci ñaan nag waaw ñaanal leen ñu abonné yi gën a bëri waaw fi mu nekk ni ñaanal leen ñu yegg ci million abonné yi waaw sénégalais yi mën a abonné wu waaw kañ plateforme sénégalaise YouTube sénégalaise yépp yegg ci ay millions abonné comme ni ko yeneen xeeti di defee waaw mën nañ ko ndax boo abonné du lekk sa crédit te du la yàqal dara ñu dugal vidéo nga seetaan taaxirlu bu la neexee reprendre bu la neexee duufal ci say bët maa wax lii ama jaajëfal naa leen sama gars yi jël leen numéro téléphone yu baax yi like Alphie Cuisine ci plateforme yépp nag YouTube Facebook TikTok Instagram fépp aywa REEN herbe épice ak Alphie Cuisine sama gars yi kenn du yéen aywa jaajëfal naa leen merci beaucoup. recette spéciale Magal Touba. waaw ci Alphie Cuisine toujours ñu ciy ànd ak REEN herbe épice ay plat yu saf sap diffusion bi mardi la ak vendredi.